seeni xol feex mbégte ki kooru Baay Seex ndamal Moodu Seex la tax ba Baay Seexu dakkalaat mbirum jaay yi téeréem mii ne day feete bis bi le ndamal Moodu Seex laa tax ba Baay Seexu dakkalaat mbirum jaay yi téeréem yi ne day feete ndam li le da cee bokkaat ca yoon ba buur def mu jël pee bii ku fii teemu siibile Kajoor Fuuta ak Njaambur Bawal Siinu ak Jolof bu kenn des ci suñ xew wi na ngeen andi seen kale kuréel yeeg rajaskat yeeg ñi fiy bàkk sang ba ñi seen njël ya doy sëkk ak ña koy xëy di taqale bisub cant ak berndeb sëriñ Seex bi yéeme na mag ak ndaw ñi ñéppay bég jarul kenn di teqale mag ak ndaw ñi ñéppay bég jarul kenn di teqale ba mbooloo ma feesee kër ga maanaam ba dog jotee xelam dem ci ñiy fees kër gi lum leen di berndele ganuk jaaxle dikkal seexu xel maa ngi jax-jaxi borom ndam li langul may dëgër fit di langale ba muy waaja saalit moom la waa pëns dal di ñëw teraangaa ki taw féex ak ngëneel lañ ko dikkale boisson wu tànneef bii dafay wuññi njàqare du maasum boisson yi nga xam bul ko tëkkale set ak sell sakkan soo ko nee guux sa xol di békk yaram wépp àndi ree mu neex mag ñi neex xale orange ak ananas limonade mango ak cola koko pom ba mooy saa waay ci fii fépp ak fële orange ak ananas limonade mango ak cola koko pom ba mooy saa waay ci fii fépp ak fële foo waay langi kii fay jiitu ndaanaan di pëns la ki mën dëgg bokkul ak ki koy jéem a tàndale mu naan déet ñu wàccee tàngal ak mbiskitum bége sawaay daal di daanub jël noonu lañ ko toppalee ma ngay xaaju naa jaajëf Adja Rama Confisen sa jëf yi ci alxuraan a jël génne wàttele nabur yàlla ful saw fan tabarkeel sa yëngu yi li fekk ndam di féexal xol ku bekk war di siibale allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Habibi boisson la fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex